am yitte ak taxawaay ba foofee ngeen nekk ku ngeen gàddaayal dem fa wala ku laxasaay fekk si leen fa ba mu génn dëkk ba mukk di wuti lu mënta ñàkk ci li yéwénal mbiri diineem ak nekkinam fii ci kaw suuf na ngeen am taxawaay ba yii yëpp am mu ne ko def ca Mamadou képp ku gàddaay fekk si lu te yàlla tax nga ñëw ànd ak sa njaboot lay jiitu ca lay sa yitte ñu war la caa taxawu mooy daara ci say doom di jànge ak fi ñu leen di yare mu ne ko loolu moo tax ma jiital loolu mu ne ko waaye waroon xarala yi tam jigéen ñi dab yi jëfandikoo ci biir kër yi muy gën yi ak kuur yi ak dab yi law bee koy def waaye tool yooyu ñuy liggéey ak di fa tarbiye taalibe yi jumtukaay yi ñuy liggéey lu cay banat law bee koy def waaye lu cay ak weñ tëgg moo koy def mu ne ko wuute bii fas yi ñuy war muy war waaye yi mën cee dox ñu sori te duñ ko yëg la koy jàppandal muy la ñuy teg ca kaw ci jumtukaay ak wuutee koy def naka noonu dàll yi ñuy sol loolu ca amul nag danañ génn dëkk bi wuti ko te ku baax ka daa waxal ne ni ngeen taxaw ba ñi ngeen war a taxaw buñ génn dëkk bi wuti fa dara kon loolu mooy baasu li ñuy wax tanmiyatul basariya boobu muy taxawu nit ki ci wàllu diineem wala addunaam ba lu mu war a xam mu xam ko lu mu war a mel mu mel ko waaye lu mu war a amit ci luy tax mu mën a taxawu boppam taxawu askanam mu def ko loolu nag moo tax ñii waaye bañ defee loola fa tabarakallahu Seexul Xadim xam nga lu nekk da koo fàggu lii ci la yar ñi nekkan ci loxoom di Cheikh Moustapha ak Cheikh Maodo Fadil ak Sima Samba wii yoon da leen tegan ñu jaar ca ba def ca loo xam ne fa tabarakallahu seen askan ak si diine yëpp lañ ca seen bopp Seexul Xadim nag ñaanam ne wa abna zuriyatan tudiimu al amala saaliha ya Xadim maa ngi lay ñaan yow sunu borom man nga may ma man ak ñi ma àndale liggéey bii bu ñu demee ba jóge fi nga may ma ay sët yu assurer la continuité liggéey bi mu ngi taxaw loola nag soxna Fatja moom Seexul Xadim soxna Fatima waxam ne sëriñ bi nee na ko woon day Fatima mu ne ko Mbàkke mu ne ko lépp lu ngeen mënta ñàkk ci lu yéwénal seen diine wala seen àdduna fàggu naa ko ci yàlla ba may na ma ko waaye ku ci bëgg am ab cir doo toog fa nga nekk naa na ma fa fekk doo ko wan gannaaw naa na ma dab da ngay jug am jom gatandu ko gatandu googee nag waaw gatandu googee nag moo waral wax dëgg yàlla kon taxawaay firndeel taxawaay ñi nga xam ne ñoo war a ñëw léegi nag moo waral ñaar ñii nag fa tabarakallahu jóg gatandu ñaan boobu tàmbale ci waajal suñu bopp Sëriñ Mbàkke Soxna Lo comme niñ ko xamee dafa bokk ci culture murit képp koo xam ne dañ laa tuddee koo xam ne kala ko tuddee da koo fonk jox ko wàccuwaay bu kawe day wural tur wa tootaay bu njëndee lu tur war a jaarte directement loolu moo waral Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ji Sëriñ Seex li mu fi nekk lépp kenn mës a dégg bu wooye sëriñ bi lu dul sëriñ mës a am wenn turit moom sëriñ bi woo xam ne moo ko tuddal boppam moo tudde kooku boppam wala keneen tudde ko ñu di ko waaye lu dul sëriñ pour waddu tur yi ak màggal bi gannaaw bu mu nekkee xalifa sax la ñuy àgg ca Muhammad Dia waaw boole ga nag moom lu baax la ay waaye njëngeen lu ga nag moom jaaduwut kon loolu moo waral Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ji muy moo ko xam ne
mi ngi ganee àdduna ci fukki fan ak ñaar ci rabiul awal tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom ci mois de juin 1934 jànge alquran ci Daaru Rahman sëñ Ibrahima Dieng jóge fa dellu siwaat Taïf ci sëñ Mafal jàng fa les principes fondamentaux ci diine islam jóge fa nag maanaa dem Algérie ci 1952 pour dolli ko xam-xamam ba mu ko jógee mu dellu siwaat delluwaat Gànnaar 1954 àggale mboolem am njàngam ci xam-xamu diine ak loxal arabiya dellu siwaat Ndar nag doog a dugg ci njàngam français ba am ci niveau bu kawe kon ku waajal boppam la bu baax a baax moo tax ci mbindam ñu fekk te lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci kaw lu bind fii wa mimma la yatataraqu ilayhi shak an al islam kaana wa lam yazal yafridu ala ahlihi atatawura wa zalika bil hadd ala taallum wa tawjih al inayati ilayhi tawjihan xaasan li anna al insana la yuqawwimu wa la yuraqi shay'un ghayra ilmi fa qaala subhanahu an yastawi lasina yaalamuuna wa lasina laa yaalamuun sëriñ bi moo bind lii sëriñ Muhammad mu wax ne werante lépput ci ne islaam dafa bëgg doomu aadama bi di ko yàlla bindee fa mu fekk boppam gannaaw bu mu xàmmee bu def yitte ba jëlee fa mu fekk boppam ba yóbbu ko fa gën a kawe ci luy tax mu mënal boppam mënal aw askanam sëriñ Muhammad ne lislaam mësta deñ di ittewoo lii waaye lan itteel te loola nag mooy xam ak xam ne xam-xam la jiital ci jumtukaay yi ñuy def yi ñuy sukkandiku ba mën a def noonu sa bopp ba mën a am taxawaay ci sa bopp ak saw askan loolu sëriñ Muhammad continue wéy ne waaye beneen taxawaay bi nag mooy sunu borom dafa tànn nit ci biir bindee fa ñëpp def ko muy xalifa mooy kootaayam ci ñëpp ak lépp mu war leen jàmm loola nag tax nag mu war a valoriser li nekk ci suuf lépp ba ñëpp mën cee jariñu moo tax sëriñ Muhammad continue ne innama staxlafa alxalqa ala asii albasita li yuammiruha bilxaqi wa yushayyiu fiha alxayra waladla walixsan fa yanhaju fiha bilamanati la liyufsiduha wa yasfiku dimaa wa yuhliku alarsa wa nasra mu ne loolu nag responsabilité boobu mu ko jox nag ci mu war a taxaw kenn ci lépp loo xam ne lu mënta ñàkk ci pénc mi mu nekk ak askan wi gannaaw bu mu jiitalee boppam ak njabootam mu ne teraanga jooju yàlla terale doomu aadama rek doomu aadama dafa war a taxaw ba am ba waree ne mu méritoo na ko moo tax mu wax ne bal innahu li yukrimahum wa yarhamuhum laa li yu'assibuhum walakin yajibu alayhim an yakunu ahlan lil ikram muy taxawaay bu mat sëkk loolu moo tax nag sëriñ mu àndal bu mu ñëwee rek foofa la teg tànkam daal di taxaw taxawaay xam-xam lañ wax yaakaar naa ñi nekk ci sama gannaaw bi suñuy kilifa di ay rakkam tàmbale ci sëriñ Abdourahman ak sëriñ Moustapha loolu seede la ñuy doon ci lii nga xam ne maanaam jëlee nañu ko ci lenn li ci ñoom li ci des ci mag bi ci fi mu tàmbale woon mooy ci li ko gën a jege muy taxawu ñoom ñi nga xam ne mooy njaboot bi mu bokkal sëriñ Cheikh ñu ci bari moo leen yóbbu daara ñu ci bari bañ waree toll ci dugg école moom la sëriñ bi sant mu dugal leen école waaye njabootu taalibe yi nga xam ne dañoo doy la woon sëriñ Cheikh ci wàllu yar ak jàng ba tax ñu jox ko bàyyee ko seen bopp nag
ci fu ñu ko dugal rek maanaam ànd nañ ci ak moom. ñooñu itam sëriñ Muhammad moo ci wuutu woon sëriñ bi kenn ku nekk fu ñu war a dugg mu dugal la fa waaye yëmut ca loola di leen taxawu nag fañ nekk ci lépp loo xam ne lu ñu mënta ñàkk lu yéwénal njàng ma wootaan ko tey mu ñaan ñun ñëpp ñu ñëw wootaan ko fi moom ngir mu mën a am occasion kenn ku nekk muy nemmi ku fa sam njàng toll pour mën laa orienté kenn ku ci nekk mu mën a xam yow nii kat fi nga xam ne tey bu fa si yitte jëmee ba noppee da nga mën a nekk cadre wala nga nekk koo xam ne taxawaay ba nga war a am ci askan wi da nga ko mën a am loola toogaayu vacances ak jataayu vacances moo ko doon permettre kenn ku nekk muy xam sa bu ñu xoolee say note yi nga am dana xam matière yi nga xam ne ci nga gën a doon jàmbaar ba nga xam ne booy dem bay def bay spécialisé wu kon foofa nga war a orienté wu loolu lépp mu doon ko def ci anam bu am solo waaye ci biir njàng mi wax nañ ne continuité mu fekk Serigne Cheikh fa tabarakallah waa jalam loolu daaray cosaan ya yëpp mu dekkalaat ko dundal ko moom Serigne Cheikh andi nag ay daara moderne muy école yi arabe ak école yi français santaane école yi arabe yi ci daayira bii dans les années 70 léegi na yem nag na dañ mbooleem fu daayira àgg ci goxi réew mi santan ne ñu lancé appel képp ku bëgg a jàng ñëwal fii ci Cheikh Ibrahim ku bëgg a jàngale ñu xool la testé la yóbbu la orienté waaye comme li ñu soxla woon nag ci booloo dafa bari te amuñu woon lu toll noona moo tax liggéey bi ñu war a def ci test yi mënuñu ko woon a def buñ demee ba ci kanam nag loolu tàmbalee feeñ ci inspection yi ñu doon def di Serigne Mouhamed Ndoye li mu njëkk a def ci ab jéego mooy wax suñu Moustapha Dem ak suñu Thierno Bitti ak suñu Mourtala Diop ne leen nañ nga organiser benn séminaire boo xam ne seet leen ñu dàq jàng ci génération bii te génn ci réew yu arab yi pour ñu defal ko ñu woo mboolem ñu nekkat ci école yi pour ñu defar leen formation ba ñu am niveau bu dëgër ca njeextale nag ñu def test ba kenn ku nekk ñu xam fan la si niveau toll pour ñu xam classe yi nga xam ne ci nga war a man ci sam jàngale ndax bëgguñu rek jël nit ñi sànq leen seeni waajur di dépensé te fekk ne te leen di jàngal amul niveau ñu organiser séminaire boo xam ne tey ñu ngi ko defoon ci lycée de la Fosse seet ñi dàq jàng ci yooyu jamono comme ñoom Ablaye Ba Abdou Modou Doucouré Maxtaar Jaxate sëñ Maxtaar Bousso ak i kàngam yoo xam ne tey ñoo saytu woon loola bañ ci jógee nag ca la ñu xam kenn ku ci nekk fa sa am njàng war a classe nga mën a jàngale ca la ñu commencé gis ne qualité boo xam ne ci diwoo élèves yi mëstoon a am muy taxawaay boo xam ne bu am solo ca loola boo xam ne def na ko ci wàllu jógu yépp itam waaye noonu bu ko defee ci wàllu njàng mi ni mu révolutionnaire ci loolu noonu la révolutionnaire ci leneen li ci des ci wàllu taxawaay bi ba tey xam nañu ne dafa bokk ci tarbiyatul muridiyya dañ lay tarbiya ci jaamu yàlla ak jikko ak liggéey mais liggéey bi nga xam ne moo amoon te yooyu jamono ñaar la su la jiitu woon mooy ba nawetee ñu nekk ci tool yi di bay bu dooree ñu ñëw nekk ci kër yi di defar kër yi néeg yi takkaat néeg yi feteñ sàkket def loolu yëpp waaye ci loolu nag moo nekkam cosaan bi nga xam ne ci lañ lay jàngale liggéey nawet bi mooy liggéey bi nga xam ne ci lañ lay jàngale li nga xam ne lenn la ci base bi nga xam ne ci la suñu économie réew taxaw muy mbay waaye liggéey noor bi ci lañ lay jàngale li nga xam ne itam moom la kër gi soxlawoo ci dëkkuwaay ñu takk ay néeg di feteñ di rabat di def lépp loolu moo aman muy tolloo ak formation professionnelle boo fa jógee nag fa tabaarakallaahu da ngay mënal sa bopp ci wàllu yooyu yëpp sëriñ bi rek sëriñ Mamadou bu mu ñëwee fekk na sëriñ Cheikh tàmbali am ca loola xam ni jamono dafay soppeeku ndax danañu dem ba liggéey noor bii nga xam ne fànn ci tarbiyu soppi kër bu ñuy sàkket duutu amati
kër bu ñuy takkal ay léegi njax duutu amati loolu lépp dafay jóge lépp loo xam ne bant ak ñax dana dem ba jóge fi li koy remplacer mooy ciment ak fer te nag ñu tàggate woon ñee ca lee ci lañ war a tàggate ci lii ci la Sëriñ Mohamed daal di def révolution bu mag ci loolu fexe ba mboolem li nga xam ne kër yu moderne yi war a am dara ñu ko soxla woo mu fas yéene lu mu ca soxla ci luñ ca soxlaati ci di ko def lu ñu wuti ak jàmbur di ko def ni ñu doon tàggate ñee ca loolu ca lañ koy tàggate am ci ñoo xam ne ci dongo yi tër bi daf leen a jël boole leen ak i maçon ñu formé leen ci loolu am ci ñoo xam ne leen a boole ak ñi nga xam ne ñoo spécialisé wu ci lépp loo xam ne lu jëm ci plâtre ak peinture ak décoration moo boole leen ak ñooña am ci ñoo xam ne lépp lu jëm ci électricité ak plomberie am ci ñoo xam ne sax lépp lu jëm ci wàllu menuiserie ci la leen boole dema dem ba fa tabaarakallaahu yàlla defal ko ci tawfiq lu gaaw ba mboolem xam nga ne këram yi mu jël liggéey yi am yëpp la tàmbalee ca mool yëpp ba ba ñuy peinture ak la ca aju lépp tey njabootu boppam ci génne ci daara yi ñoo ko def amu ci lenn loo xam ne lu mu wuti kaneen def loo leen waaye sëriñ bi ñooña tey xam nañu leen am na ci ñoo xam ne tey fa tabaarakallaahu bañ ci jógee dem nañ ba taxawal seen bopp ay entreprise am équipe boo xam ne mbooloo lañu di am ay marché fii ci biir réew mi am ay marché sax ci bitim réew mënal seen bopp bu baax a baax waaye loolu mu ko defee yemutoon ci wàllu boobu même menuiserie yi ci boppam et lu yem ci jàggat ñi nga xam ne sax dañ li nga xam ne da ko daan defloo ñoo xam ne bokkuñu ci biir kër gi moo xam ñaw bala moo xam menuiserie bi kenn kum ci defloo kenn ku ci nekk fan nga fekk na dana leen fi jële yóbbu la ci niveau boo xam ne lu jiitu ngay xam seen yooye ànd ak am aggu foon ma jël rek danaa ci jël ay misaal ci wàllu menuiserie yi dafa am ci bi bu defee liggéey bi ku ñuy wax Serif Cissé waaw Serif Cissé ndeysaan muy koo xam ne dafa doon laaj sëriñ bi di gëstu ci génération bu mujj bi gannaaw Moustapha Fall bant ñoom kan moo ci gën a ràññiku ci bant ak mën a liggéey surtout nag lu jëm ci ay chambre à coucher ak yooyu ñu tegtal ko ku ñuy wax Serif Cissé mu nekk ca kaaf ba ñu dem Italie sëñ bi wax am Mamadou Xuma ne ko xoolal ma ñi fii liggéey ci wàllu boobu yépp ci ay chambre à coucher nga wutal ma catalogue yi andil ma sëriñ andil ko catalogue yi ñu àndaale ko sëñ bi xool ca chambre à coucher yépp ci gën a yéem woo sëriñ jox ko nekk yu mel nii laa bëgg ci bi muy pare bii doog a def yàlla dégal sëriñ def ko réussir ci lool mooy lal yi ngeen gis muy ànd ak coiffeuse bi nga xam ne ci biir kii sëñ bi ko jox catalogue bi mu nekk nag innovation boo xam ne di ko tegtal nag ci lu ci nekk lu ne mu wax ko na mu koy defee ba mujj mu ne ko yow dama laa soxla sax fii loolu lan ngay am par weer sa chiffre d'affaires par at mu wax ko sëñ bi ne ko danaa la jox ñaaram nga ñëw fii ba defal la atelier fii nga formel ma gone yi ci wàllu boobu noonu itam noonu la ko doon defee ak tailleur yi képp ku mu ñawloo ba ñëwee modèle bi muy def ak style bi moo la koy jox bu dee la nga baax woon na ñëw dana la koy jox loo xam ne tey jàngal loo xam ne boo ci jógee tey keneen ngay doon tàmbale ci ñu ko gën a jege taal si la mii tey am na modèle sëñ bi boo xam ne tey ñu di ko wax ay ka sëñ bi dafa jël ñaari style muy abbaaya marocain bi nga xam ne loxo yi dafay gàtt te dafay xat waaye day fermé ak abbaaya saoudien bi nga xam ne dafay ubbeeku dafay yaatu loxo yi gudd waaye dafay ubbeeku ñaar yooyu la sëñ bi boole combiné ko ndeg taal lu mel nii laa bëgg nga def
mu def ko muy ayka muy loo xam ne tey fii tey ci Sénégal képp ku ci sol bu normal bu la ko taala wala tayeeru taala deful doo ko am waxtu woo ko solee Maroc bi la gis laaj la foo ko jëlee saoudien boo ko gis ak lu jot danaa ci yóbbaale ñaar Arabie saoudien ndax boo demee ay kilifa ñoo koy gis commandé na ko ñu ñëw defar lu ko noonu la def ak Issa Ahmad Ba Sène foofu la jaar ak moom dañoo dajee Espagne moom ak Serigne Youssou xaritam la soxna Ndeye Fatou ñii yoroo ak fekke na ko nii ci suñu gannaaw Issa ñëw dal ci hôtel bu dend ak biñ dal ngoon bu jot mu ñëw sëñ Youssou présenté ko sëñ bi ne ko Issa laaj ko liggéeyam yëpp ba mu àgg mu ne ko nag profité ci ñëw ji nga ñëw fii laajal mboolem ñi nga xam ne mooy grand couturier yi gën a mag fii nga dem boo demee bul yem ci ñaw bi bul wax ne ñii bokk ci ak ñun lu ñuy sol seetal seen marketing ak li ñu def ba am clientèle bi ñu am ak succès nga jël loola ndax seen atelier yooyu ngeen war a transformer bu nekk ay entreprise ñaata atelier nga wax mu nekk am naa ko mu ne ko lépp da nga ko war a transformer bu nekk entreprise nga am clientèle boo xam ne du yem ci biir réew mi waaye sous région bi sax da nga leen di ñawal te loolu mën na li ci des rek mooy nga joxoñ et mu daal di sëy dem ca am ñun inspiré wu te ngoon ba mu ñëw sëñ bi ne ko même style yi mu ne am ne ko tapp yii ñu lal fii sax muy mbokat bi boo ko xeeb defee boo ko gis na nga ko jël boo demee jéem koo amélioré ba jënd ci sa modèle bopp ca suba sa ca guddi ñuy reer sëñ bi jël benn kaas benn kopp weer jël ca benn dessin ne ko yàlla na ko appareil photo mën a ko jënd boo demee defal ma ci bii defal ma benn garab bi boo xam ne motif bi nga ciy def buñ ko indee mu ne ko nag waxuma la nga yem ci lii rafet na lool ëddi nga ko waaye fexeel ba at bu jot seetal loo ci yokk pour modèle bi tax Issa am na fukki at modèle boobu maanaam kilifa yi muy ñëwal moom lañ ko wal waaye mu am benn bis teg bu fekk ma intérieur ñu ànd mu ne ma sëriñ bi day fa ma jële ak fa ma yóbbu mu ne ma xam nga ñaata la employé fi naa mu ne ma 300 personnes employé ñaata am na ci yoo xam ne maa ngi leen di fay 800 000 mu ne ma lan ma waxam ci style ak modèle jël naa ñaar ñoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey mu ne ma toog loolu moo ma ko waxal ne ma woon atelier yooyu jële ko ci bul ko bàyyi ci atelier bu leen yem ci atelier créer entreprise noonu itam dañ daan wax Fapal tapissier ba dañoo ànd dem Égypte sëñ bi mu ko yóbbu da ko ne comme dama fay jëndi ay meuble pour palais bi te yow yaa spécialisé wu ci loolu ñu ànd bañ dee ba àggal mu ne ko indiwu ma loolu ngir loolu xam nga man kenn du ma choisiral waaye damaa bëgg nga ñëw inspiré wu ci fii comme si proche ak moyen-orient ñoo ci raw nga inspiré wu ci ñoom bëggoo delloo fa nga nekk nga amaat benn yooyu yëpp tey di loo xam ne ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne moom la doon taxawu njaboot gi te noonu mu ko doon defee ma nga tàmbale woon ci daara yi tarbiye yi takkusaan bi mu daan dem ci daara yi di leen seeti bu wëree ba àggal bis bu ne mu am daara yoo xam ne mooy aaye nga xam ne fa lay toog nag ñoom ñëpp ñu fekk ko fa kenn ku ne tàggal kafe indi ndeysaan muy jataay bu neex boo xam ne ci lay jaar ba mën a am contact direct ak ñoom ku nekk mu am fu mu la orienté maa ngi koy seen sëñ Bassirou ñaan nii tey si Abdou Fatah nee na koon boo teelee na jóg dañ da ngay demandé droit d'auteur ci café Touba benn ngoon la ñëw sëñ bi hors classe la ko tudde woon ci ñuy tàggal moom benn bi sëñ bi ne ko yow daal sëñ bi loo def lu dul boo jógee ci lii dem Dakar di jaayi café parce que sa café gii moom bu ko waa Dakaaru mosee dutu ñu naanati la neen waaw Bassirou nee na bi ma wàccee
ma fàtte loola dem di jaay ay ngeeganaay yàgg ca lool mënu maa am tus waaye bi mu duggee fàttali ko lee ba dugg ca café ga nag fa tabarakallah lu gudd la waaye nag tey café Touba yaakaar naa ne tey sur le plan même international grande surface États-Unis Italie Espagne foo dem tey café Touba kenn laaj ciitu tey ay nangami téeméeri ni ay junni ni ñoo ciy tedd di ci teral seeni bopp am ci lu ne te ñu ngi jaare ci orientation Serigne Mohamed muy loo xam ne nag lu gudd la ah li ma jaaxal Sëñ Bass nee na ma 5 minutes te ak seegu ma ca Sëñ Abdou Fatah waaye kon ma jeexal ci Serigne Mohamed ci témoignage boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Gaye moo ko def ci moom mu tënk ci bëgg dunduk Serigne Mohamed dafa wax ne Serigne Mohamed day patrimoine bi mu fi bàyyi ak liggéey bi mu liggéeyal askanam liggéeyal ko diine nee na ba illaa yow mi diini du fi jóg génération bu nekk mën nga caa jël la nga ca soxla mu wan la nan ngay taxawoo sa diine ak sa pénc ataaya u tabqa wal mataaya adijatu ila abadil abati ala al jawahiri mu ne ñaata la ñu xam ci ñoo xam ne ay famille lañ yoo xam ne Serigne Mouhamad Mbacké moo leen yoral leen seen njaboot maanaam moo leen gàddul dépense ñoom ak seen njaboot ba koo ci tiim ndënam jàpp de milliardaire la te lépp Serigne a nekk ca gannaaw mu ne ñaata ngay gis ñuy sugg sol yére yu rafet ba koo ca dajeel jàpp ni kii milliardaire la te sëriñ bi boo ko warul woon ko day mu ne waaye ñaata ci ay njaboot ak seeni bokk la sëriñ bi yoroon waaye mu ne ñaata ci ay ndaw yoo xam ne naran nañoo sànku ndax ñàkk ay kilifa yu leen war a taxawu ak ñaata ci ay mag ñoo fooye woon seen bopp ci seenu ndaw ba xëy doon mag lu bari weesu ci ñoom bala def seen dund ci ak tumuranke lañ war a dund sëñ yi récupéré ñaar ñooñu yëpp ka cay ndaw mu jubbanti ko ba mu jub mu teg ko ci aw yoon wu mën a jaar ba mënal boppam waaye ka cay magit mu taxawu ko récupéré ko taxawu ko nag ba delloosiwaat ko ci ña nekk ay nawleem ñu nawloo ko kenn xeebatu ko te moom mooma wa kam aidan asra bi kullil maasiri wa kam aidan ahda wa kam jailan radda bi taalimi i dahral manakiri mu ne la utul badi ila hurri tarbiyatuhu ala makalibi sharillahi inda al akabiri li ko waral nag nee na yoon bi nga xam ne moom la rasulullah jaaran maamam jaaran ci tarbiya nit ñi ak tarfiya leen te la jaaran ba tax na mu ne kon daal jamono ju nekk am na modèle yàlla wutal na leen modèle boo xam ne buñ ko royee topp ca seen adduna dana jag seen alaxira dana jag mu ne jamono jii nag man Cheikh Tidiane Gaye maa ngi xam ne modèle bi ma jàpp ne moom la yàlla tànnal suñu jamono jii mooy sëñ Mbacké Soxna Lo li kulli zamanin waahidun yuqtada bi fawaidu asa dahri antum bila shak kon yaay kenn kooku kon sëñ Bass xanaa nga may ma tuuti rek ma dugg ci sëñ Fatah ndax nee nga ma juróomi minute la waaye nag sëñ bi sëñ Abdou Fatah moom fa tabarakallah kenn ku ne xam na ne moom ak sëriñ bi ñoo bokk école bi ñu génnee muy sëriñ Cheikh mooy seen modèle ñoom ñaar ñëpp te sëñ Abdou Fatah moo fa mujj boole koog la mu jëlee ci sëriñ Mohamed kon nag fa tabarakallahu continuité rek man nañu wax ne lii nga xam ne moom lañ wax ci sëriñ Mohamed ak doxin yi mu doon doxee moom la sëriñ Abdou Fatah doon dox muy koo xam ne moom itam mi ngi gane àdduna 1939 et jaarit ci
fi nga xam ne fii la ku war a am taxawaay ci sa askan ak ci sa pénc ak ci sa bopp mu jaar ko. mi ngi dale alxuraan jànge alxuraan moom it ci njëlbéen ga fii sëriñ bi jaaral muy ci sëriñ Ibrahima Dieng ci Daaru Rahmaan, waaye ba mu fa jógee nag dafa dem Ndungu ci maamam suñu war ab sa fa la àggalee. gannaaw bi nag ca la laxas dem gànnaar, moo jiitu sëñ bi gànnaar. gannaaw ba mu fa demee ba jàng mboolem li mu war a jàng ci wàllu xam-xam ci la doog a ñëw Ndar inscrire nag jàng ba dem àgg terminal doog a continuer dem Dakar amee fa bac dugg université am fa diplôme yam fa am jóge doog faa jóge dem France spécialisé wu ci science éco. kon moom itam ñu gis ne li nga xam ne rek moom fi la sëriñ bi jaar ci waajal boppam moom it jaar na ko ci waajal boppam. bu mu dellusee nag créer société boppam it ngir fas yéene sukkandiku ci boppam ci lépp lu mënta ñàkk ci mbokkum njabootam ci wàllu taxawaay, bañ a yaakaar lenn lu koy bàyyee fenn. dafa wëlbati bi na kër boppam gi mu transformé ko comme bureau de consultance gratuit. am benn slogan kaddu gu am solo boo xam ne da ko daan wax ne mënumaa wax ne day képp ku jóg te sama jëmm ji tax laa jóg te la la yëkkati mooy booy dem ma jox la loo yóbbu loo def ci sa poos. mënumaa wax ne kat kuy ñëw boo ñëwee booy dem danaa la jox loo def ci sa poos, ndax mën ngaa ñëw te doo ko fekkoo ko. waaye nag képp koo xam ne dangaa ñëw sama jëmm ji tax laa jóg ngir boo ñëwee ma xamal la loo xam ne ak teg la ci yoon woo xam ne boo fa jaaree fële jotaay boo fekkan boo ko toppee dana la ko jële yóbbu la ko gën a kawe. moom boo ñëwee danaa la teg ci yoon wax la loo xam ne foo mën a nekk ak loo fa mën a nekk boo ci jaaree maanaam da nga gis résultat ci diir bu gàtt. loolee moo tax catégorie yëpp dañu daan ñëw. sëñ Mor Mbaye fan yi mi ngi may nettali ci itte gum itte woo ci jàng mu ne 1986 la jaayante ak moom nekk taalibeem di jàngale. nee na ba yàgg 88 ministère bi soxla koo xam ne ci wàllu informatique am na ca base pour ñu jël ko foofa pour créer benn cellule ne jox ko yóbbu ko foofa créer benn cellule informatique. ne ñu teg te tuuti xelam dem ci lu demee ni ci tey secteur privé bi ci boppam muy organisation internationale yi mu xemmeem ne daal xëy na fii moom administration bi taxul mu kii. nee na mu dégg benn concours dem ne da ciy participer waaye ba mu ko yëgalee sëñ bi mel ne sëñ bi sawaru ci. gannaaw bi gouvernement Sénégal soxla woo ci ministère yi yëpp ay ingénieur informatique lancé benn concours ne ku ci at mi danañ la taxaw. sëriñ ne suñ fataa ne ko daal man daal bi mu ko waxee mu ne ko man daal li ma gënal mooy lii mooy nga dem participer ci concours boobu ba la yàlla ki nga continuer sam njàng ba nekk ainsi ba am na diplôme yoo xam ne lu nekk lu mérite ne ca loola ca la jaar ba dem polytechnique nekk ingénieur informatique am wàccuwaay bi nga xam ne moom nga seet taxawaay boobu. noonu itam sëñ Bassirou Diop maa ngi koy seen léegi nee na ma taxawaay bu ma doon taxaw dafa jéggi dayoo. nee na même fi mu doon jànge solwaay bi da ko yërëm ba nee na bi koy jëndal yàlla xam na ne bëgg koo taxawoo rek sax moo tax waaye nee na da ca daan boole day bëgg bu nekkee ca kii ba it
waxtu wu nekk ni ñuy ñëw di ko fréquenter ngir mu mën di leen orienter ak di leen soññi loola nee na ku nekk nee na même université ñëw na fekk ko ndax bu amee ñaari fan gisu la day ñëw muy ay taxawaay yoo xam ne ci wàllu njàng waaye noonu it da doon taxawoo politiciens yi nee na Ablaye Wade dafaan tekk ba yàgg mu toogoon ni di yàgg ñu ne ko Abdou Fatah est-ce que da ngaa spécialisé wu ci science politique ba noppi duñu ko nëbb parce que ne ko man ñun nit ne ko man waxtu ñu toogee ak man nga jox ma bind boo xam ne ñu ñi nga xam ne dëgg la science éco bi nga def laa def waaye damaa boole def politique mais yow bi ngay génn ci politique ñooy ñëpp science politique sax mënuñu maître ma ak Moustapha Niass noonu ma dikkee ñaar ñii noonu sëñ Abdou Fatah ci moom laa déggee mu wax ne bi ko ma dikkee tàggoo ne ko Ablaye Wade da ko woo ci biir gouvernement bi mu ne ko mën ngaa dem pour liggéeyal seen réew moom ku la ca woo sañoo bañ waaye nag maa ngi lay conseillé boo dem boo def politique de na nga liggéey politique bu ci def parce que politique boo ci duggee parce que yow doo nit politique te mën nga joo xam ne fa tabarakallahu yàlla ubbi na la buntu nga am ñu ñëpp ñëpp politique boo ci duggee commencé am ay noon am ay kii bu def politique daal lu mu la woo rek ci liggéey ko bi rek waaye bu def politique xoolal leçon yam ko joxoon ca loola naka noona fa tabarakallahu noonu yi naroon taxawoo ñëpp itam opérateur économique yi c'est-à-dire Cheikh say mamam diplôme ak ñeneen ku ñëw kenn ku nekk lam nga xam daal ci solaga boobu daal ëmb na lépp mooy ku ñëw fi man ngir ma wax la loo xam ne ak teg la ci yoon loo xam ne ci sa wàllu liggéey ak la la féeti danaa la jox loo xam ne boo ko yóbbuloo da nga bokk ci ñu gën a tekki ca fa nga nekk loola la doxal ci lépp muy koo xam ne fa tabarakallahu kon moom it yàlla na ko yàlla fayal ndax liggéey na bëgg nañ cee gën a sori bu baax a baax waaye comme waxtu yi moo ñu dab waaye liñ ci tënk rek ci kàddoom boobu moo xam boo ko tasee rek ab téere la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu